njabar nag bëri na ay signes yu muy def ci doomu aadama bi boo demee ba yëg ko gaawal nga jóg ci sa bopp te nga xamante ne yow yaa ngi ci musiba boo demee ba yëg ne ki nga nekkaloon mënatu ngeen am jàmm bu ngeen doon déggoo dootu leen déggoo maanaam cere ji saf na laaloo mën na leen a jotale wala sax yow nga yëg ne bu ngeen jegee yéen ñaar dootu ngeen am jàmm waaye bu ngeen sooree da ngeen di am jàmm loolu ci xeetu njabar yi la bokk. wax naa la sànq njabar des na ko defit xale bu jigéen boo xamante ne mën naa bañ a sëyi comme ni ñuy wëree croisement noonu la ko góor ñuy wëree kenn du takk wala sax du toog ci sëy mën naa sëy fukki sëy fu mu dem nag dana fa jógee ndax sëy moom wërsëgam la yàllaa ko bind ci jëwam kenn mënu ko téere sëy waaye dañ naan la sëy bu mu dem du fa toog maanaam du toog fenn fu mu dem dana ñëwaat dégg nga ba sax am na njabar yoo xam ne bu jàppee doomu aadama bi dafay dem ba dafay néewal kàttan nit ki mooy war a léegi-léeg nga gis góor goo xamante ni dafa yor ñaari soxna bu demee ci kii dafay yëg boppam bu baax a baax waaye bu demee ci kii du yëg boppam boo ko defee boo demee ba yëg ni inqilaabul ahwaali am na maanaam minal xubbi ilal buxdi maanaam nit ki nga bëggoon nga dem ba mën a bëggatoo ko gis maanaam gis ko ak gis sa butit nga yemale kooku jàppal ne yow njabar mi ngi ci yow wala gàllankoor mi ngi lay nuyu si boo demee ba yëg lu ñu tuddee al kasratu sukuuk dégg nga bayna zawjayni aw bayna as-sadiqayni bëri sikki sàkk buy am ci seen diggante yéen ñaar di ñaaw njortu nga xam ne bu sa lu sa jëkkër def sax nga jàpp ne kii li muy def nii jubut wala yow sa jabar bu génnoon di dem sax yaa ngi koy topp tàmbali am ay sukuk ay sikki sàkk yu am seen biir yéen ñaar loolu da bokk ci mandarga yi nga xam ne bu amee boo moytul rek njabar taxaw na seen diggante yéen ñaar ak adamu iltimasil azar mooy ñàkk a nangulante ay ngant maanaam kenn ku ne erreur boo def rek sa morom da koy duufal lool ba erreur ba mën naa mujj sax doon loo xamee dafay tas kër kon yooyu dafay waral ne njabar taxaw na ak taasim al asbabul xilaafiya wa in kaana xaqiratan doomu aadama bi léeg-léeg mën naa def erreur bu ndaw a ndaw a ndaw nga rëyal ko rëyal ba waa dëkk bépp am ci yoon loolu bokk na ci xeetu njabar yi bi ma tuddoon sànq it mooy nit koo xam ne bu génnee këram dafay yëg dafay nekk en l'aise bu génnee këram day nekk ci bànneex waaye bu ñëwee ci kër gi mën naa nekk ci néeg bi soxna si nekk ci saal bi kenn ku ci ne ci ñoom ñaar bu xoolee moroom day mel ne golo la gis day ñaaw njortu ci moom day sikki sàkk xolam day naqari day mel ne ay puso lañ koy jam day mer day énervé wu du ko bëgg a gis ak bët dégg nga du bëgg a bokk ak moom sax lekk beru moo koy gënal yooyu foo ko fekkee rek xamal ne seytaane mi ngi ci seen biir ndax aljamaatu rahma bu ngeen dee ànd rek yërmande yàlla day wàcc seen biir waaye tàggalikoo gi bu amee rek day wane ne loolu njabar mi ngi taxaw ci seen benn yéen ñaar léegi-léeg mu nekk sixru boo xamee sixrul marad lay doon maanaam yow da ngay liggéey wala ndaw nga waaye dañ laa def yoo xam ne yow kat mën ngay liggéey waaye doo dajale dara wala yow kat doo toog fenn wala sax dañ laa liggéey ba sa barabu liggéeykaay doo ca mën a tee dem wala boo liggéeyee tey bu subaa nga feebar boo liggéeyee tey bu subaa nga am ngànt boo liggéeyee tey bu subaa nga tardé ba mujj gi ñu dàq la fa nga doon liggéey wala sa barabu liggéeykaay mujj gi di sooxee ba nga xamante ne dafay mujj indi ay gàllankoor bokk na ci nag li gën a encouragé njabar te di ko gën a dëgëral ci doomu aadama bi mooy bëri lu muy déglu aalaatu lëx wi lu mel ne ay musique lu mel ne ay di xool yeneen image yi dama ne ko doon njabar dana jàpp doomu aadama bi ba da koy def lu ñu tuddee al inhimaaku fi sayyiaati doomu aadama dana dem balay taxawaalu loo ngay fowe sa bopp maanaam nit ki day def lu ñu tuddee xubbul uslati maanaam day bëgg di wéet du bëgg a toog doomu aadama yi foo fekk wax ne njabara nga ci moom wala seytaane nga ci moom wala cat lu bëri nga ci moom dafay bëgg di wéet du bëgg a toog ak doomu aadama yi bëgg wéet gi nag jurul dara ndax wéet ñaar rek koy def ku wéet moom ci sa bopp nga ne ci sa moroom mbaa ci sa borom du wéet nekk ci borom waaye day nekk wéet nekk ci boppam mën nay nekk nit ko xam day masturbé wu di fooy boppam ak xeet yu demee ne ko noonu wala toujours rek heure bu wéetee rek def lu bon rek lay xalaat mooy nekk ci boppam wala di dem di wër lu bon rek loolu mooy doon xalaatam kon yooyu dafa bokk ci xeet yi nga xamante ne ku njabar jàpp daf koy waral bu ko defee ñu bàyyi xel tamit ne njabar ay buntuloo yoo xamante ne dana jàpp doomu aadama ba rayloo ko nit léeg-léeg ñu def loo doomu aadama loo xam ne dañ koy def ci xaj njabarkat bi da koy def ci xaj pour xabtal ko ngir muy def lu bon ba mën na am na ñoo xamante ni fi ne ñu ngi violé xale bu jigéen fekk dañ leen a xabtal pour ñu def ko am na ñoo xamante ne tey dóor nañ ab takk der wala ñu saaga kilifa wala ñu xabtal leen def leen loo xam ne dañuy wax rek même bu farata jeexee am na ñoo xam ne fi dañuy wax rek wax ju ñaaw rek la ñuy wax ba wax lu musiba ñu xëy suba dugal leen ci kaso bi wala ñu xëy suba def loo xam ne musiba naaru laay la moo xam ñu rey nit wala ñu fa sàcc alali jàmbor wala ñu fekkee musiba wala ñu tudd kilifa wax ca moom lu ñaaw seen bakkan mën na caa jaare wala ñu mujj ca tëj kaso am na ñu nekk ci biir kaso yi ñu bëree bëri tey dañ leen def loo xam ne dañoo nëxal seen dund te ci xeetu njabar lañ ko def léegi-léegi nag am na ko xam ne dana ñëw ci yow
ne la dañ maa njabar wala sama diggante ak sama borom kër dafa am jafe-jafe jigéen ñi dañ koy def léegi la ñu ñëw ci yow wax a wax daal di jooy xam nga jigéen daa gaaw daa maanaam ay rangoñam daf koo jege daal di jooylu ngir bëgg nga defaral ko dara ci borom këram ngir bëgg nga noobal ko borom këram rek la ci bëgg sama wujj bi daa ñëw sëy si rek ñu bàyyi ma kay mënuma ko nettali daal di bënn bëdi daal di jooy ngir lan ndax jigéen dañ ko gaaw a yërëm nga bëgg nga yërëm ko ngir yow li nga koy defal mu daal ci gis résultat waaye nag bu boobaa alxuraan dañu wax ne bu nit ñëwee ci wax la na nga xool mbir ma ba xam ndax dëggu na wala mbir ma dëgguwut yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu na ngeen leerlu na ngeen lëñbat wax ji na ngeen ko xool bu baax a baax ba xam ndax kii li mu wax dëgg la wala wax ji du dëgg boo ca bëggee mucc nag fexeel ba mooy tëndiku déglu musique boobu del waxtu julli juróom nga di ko def bismillahi rahmaani rahim ci lépp looy def nga di wax bismillahi rahmaani rahim boo dee lekk waxal bismillahi rahmaani rahim lekk bu dee nooba nga ca wala njabara nga ca yàlla mën na la caa musal di bëril tamit looy lekk tàndarmay ajuwa yonent bi nee na ku xëy lekk ci juróom-ñaar yàlla na la musal ci njabar cat ak làmmiñ yëpp yàlla mën la caa musal ak ay def-def dégg nga kon di taqoo njàpp di julli waxtu juróom mooy tan di ko déglu musique di taqoo di jàng ayatul kursi gannaaw waxtu julli bu ne falaqe ak naasi ak ixlaas ak ayatul kursi ak falaqe ak naasi ak ixlaas ñetti yoon gannaaw julli suba ñetti yoon gannaaw julli timis dégg gannaaw julli farata yëpp bu ci nekk nga def ko benn yoon lépp looy tàmbali booy taal sa oto waxal bismillah booy dugg sa kër waxal bismillah booy tëdd sa lal waxal bismillah booy sol sa yére waxal bismillah booy summeeku waxal bismillah booy joteeg sa soxna waxal loolu ndax yooyu yëpp boo ko dee def ak sa njabar mën naa am ak si ci yow ak di bëri looy def laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kon yooyu ay buntu la yoo xamante ni képp ku ko dee saxoo yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na laa musal ci xeetu njabar yi dal doomu aadama bu ko defee nag bu la dalet bul découragé demal nga faju ji ndax léeg-léeg mën na laa ñëw di la indil jenn jëmm ju lay tiim booy nelaw wala ngay gént nit di nekk sa ginnaaw day mel ne day am lu nekk sa gannaaw wala looy jineer benn image booy gis te doo xam fan lay jógee wala sax ngay gis lépp loo gisoon muy rëy ci yow day tuuti wala sax ngay gis haatif al haatif waxoon naa leen mooy maa yusmau sawtuhu wala yura saqsuhu ngay gis loo xamante ni dafay wàqanteeg yow day mel ne day am lu lay woo ci biir kër gi mais boo jógee dem di ubbi buntu bi doo fa fekk kenn day mel ne day am lu fëgg sa buntu kër mais boo demee di ubbi doo fekk kenn wala daa mel ne kuy waxante yow di wax ak yow waaye boo demee boo wuyoo boo xoolee ndekete kenn waxut ak yow loolu dana indi njabar dana indi tamit kasratul waswasati bëri looy sikki saaka booy julli léeg-léeg nga jàpp ba pare di sikki saaka ndax jàpp gi ma jàpp wér na ndax njàpp li mat na wala njàpp li matut wala nga jàpp ba pare di sentir ngelaw luy génn ci yow nga naan man damaa foroxal wala foroxaluma wala nga jàpp ba pare daal di dem ba taxawal julli di sikki saaka ndax man jàpp woon naa wala jàppuma wala sax nga julli ba ci biir nga jàng sikki saaka ndax jàng naa Fatiha wala jàng ma Fatiha wala mën ngaa jenc dara sax ci kër gi ñëw di xool foo ko jenc yi doo xam foo ko jenc digi ne at taxabut fil kalaam dana dem ba dana tëye doomu aadama bi ci kàddoom njabar dana dem ba tëye làmmiñ am na ñoo xam ne ay tëyeer lañu woon dañu tëye seen làmmiñ ba dootuñu mën a communiquer am ñoo xam ne ci média lañ doon liggéey dañu tëye seen làmmiñ ba mënatuñu communiquer am na ñoo xam ne dañu tëye seen i loxo man gis naa tëyeer boo xamante ne ñi ko def li ñu ko def ku mënoon a ñaw la ay kilifa la doon ñawal ci côté Touba yooyu ndeysaan loxo yi lañ tëye ba fi may waxee ni daanaka daa dong bu toogee yow di wax loxo yi nii lay def am na ñoo xam ne dañuy dem ba tëye seen i bët wala ñu tëye seen tànk mu paralyser leen ba dootuñu mën a dem fenn kon yooyu yëpp nag li la ciy musal mooy aaru te jaar ci alquran di ñaan di sangu di saraxe di suuru di suur loolu daal bokk na ci yi nga xamante ne moo koy def bari nañu yor seeni sagar di wër ci wër ci mbedd yi fekk ne njabar moo leen jàpp xubbul waxdati gi waxoon naa ko asamtu daim mooy ko xam ne foog fekk day noppi day énervé wu rek du wax te boo ko laaloon tuuti rek mën naa daal di indi ay problème dégg nga bëri maanaam bañ a jaxasoog mbooloo bëgg wéetaay wala coowoo buy am ci kër rek léeg-léeg da nga fekk ne ak asuda bari loo xamante nga koy yëg métti sa wàllu bopp métti bopp buy métti bu dul dakk surtout yenn waxtu yi waxtu timis wala waxtu yi nga xamante ne waxtu suba teel la nga ciy yëg loolu wala diisaay wala biddanti gu bëri gooy biddanti ci say mbir xane mën ngaa nekk ci ay caaxaan ba fajar jot bañ na asalaatu xayru mina naw mi nga jékki-jékki daal di dem tëdd nelaw doo bëgg a julli wala sax nga nekk ko xam ne ngay am lu ñu tudd al xaflatu sàggante gu nekk ci yow maanaam tey li la war a yokk lépp boo xëyee war ko doxi da ngay xëy suba mën ngaa tëdd nelaw wala nga sàggane ko ba mu raw la kon yooyu yëpp ay xeet la ci wàllu njabar wala ngay gis al ahlaam al muzija wala al mufzia gént yi nga xam ne boo ko géntee boo xëyee suba sa yaram day fasu dootoo nekk lu mel ne mën ngay gént di dox ci ay kàmbu wala di daanu ci ay kàmbu
wala comme na ma ko junjee woon ca gént ya gént ay armeel wala gént ñuy suul néew wala ñu takk ab néew wala di gént ay néew ñu faatoon bu yàgg di ñëwaat àddina di waxante yow wala di jëflante yow wala di xeex ak ay néew wala gént ñu takk la teg la ci jaat di la jullee wala xeer yu demee na ko noonu wala di gént di gis ay bàmmeel yoo xamante ne dañ fa rob nit mais bàmmeel yi day mel lu am ay turu ma mel na ñi ngay gis ci biir bàmmeel yi deewuñu xeet yooyu yëpp ay façon la yoo xamante ne boo géntee di ko gis rek xamal ne yow yaa ngi ci fara gàllankooru mën nañ laa am ay def-def wala di gént ay bàyyi ma di la dàq lu mel ne golo lu mel ne bukki lu mel ne xaj lu mel ne njàppaar mooy xeetu wexeñ yooyu wala xeetu tan yu mel noonu wala xeetu giléem ngay gént ñu lay dàq boo ko dee def jàppal ne même bu la jàppagul sax bàyyil xel ne mën naa am ne am na nit ku nekk sa ginnaaw di la xeex ci wàllu njabar wala mu lay sëf ba moytul mën na laa jàpp wala ngay gént di nekk ci barab yu kawe te doo mën a wàcc wala nga jóge ci barab bu kawe di daanu yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ne boo ko dee gént yàlla mën naa dogal ne njabar mi ngi ci yow bu ko defee nag boo ñaan gi tamit gu baax la booy tëdd wax ko yàlla mën na laa musal ci saytaane mën na laa musal ci ñiy sànni seeni mbir mooy bismillahi wadaatu janbi allahumma igfir li zanbi wa axisi saytaani wa fukka rihabi waj'alni minan nadiyal a'la loolu ñaan gu baax la sëñ Maguette radiyallahu anhu Mbay dama koy faral di sant ca kokki yàlla na yàlla guddal fanam yàlla yàggal ko fi sëriñ Maguette Mbay yaakaar naa ñu bëri bëri xam nañ ko lu ñu xam mën naa ne bu doon téeméer la nee naa juróom-ñeent fukki ak juróom ci moom lañ ko xamee ndax moo ñu njëkk a jox tarbiya ci ismullahil azam ñu koy liggéey mu ismul jalal yàlla na yàlla yàggal ko fi yàggal fi njabootam te wéral ko nee na moon booy tëddati na nga wax ñaan gi bismillahi liif laam muhammadu mag mu këppoo doj waaw nee na ma wax ko benn yoon rek baa ñetti yoon mu ne ma mag de kan bu këppoo aw doj ku ko dóor loxo sa loxo ca doj wa lay dal bismillahi liif laam muhammadu mag mu këppoo aw doj loolu jox naa leen ko addiya ku ko mën di jëfandikoo rek sëñ Mouhamed mën nga koo jël bismillahi liif laam muhammadu mag mu këppoo doj nee na boo ko dee wax yàlla mën na laa musal ci xeetu njabar booy tëdd tamit bala ngaa tëdd na nga yëlëb sallal nga wax bismillah bala ngaa tëdd booy joteeg sa soxna na nga wax bismillah allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana maa razaqtana xeetu yooyu yëpp njabar mën na caa am boo demee ba yëg tamit yenn métti di sa yaram waxoon naa la méttitu bopp wala méttitu articulation lu jàpp sa digg ginnaaw nga ci yëg muy tàng wala nga mel ne koo xam ne dañ laa sol ngelaw boo doxoon tuuti mën ngay appaat di maanaam doo mën a noyyi loolu ci la bokk asalasul kulli nga dem ba yow da ngay bëri looy tuur ndox goo xam ne naturelul te yow naanoo lu bëri mais foo toll da ngay tuur ndox wala da nga bëgg toilette foo toll da ngay bëgg di nekk ci toilette bi dem ci toilette dem ci barabu xeet yu naqar yi ndax barab yooyu barabu seytaane la kon buñ la jekkoo ci wàllu mbir seytaane da ngay bëgg toilette am na ñoo xam ne mën nañu def ci toilette bi une heure de temps taxaw seetu duggaat génn dem tuur ndox duggaat génn dem sëlmu duggaat génn kon boo demee ba bëgg toilette na nga ñaaw njootu ci sa bopp ci xeet yooyu bu ko defee xeetu njabar yi tamit beneen saafaraa ngi nii fatiha falaqi naasi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ba mu jeex bismillahi arqika wallahu yasfika min kulli da'in yu'zika wa min kulli nafsin aw aynin hasidin allahu yasfika ak allahumma rabban naasi azhibil ba'sa wasfi anta saafi la sifaa illa sifaa'uka sifaa'an la yughadiru saqaman yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ne bu ñu njabare nit ki mu di ko jëfandikoo yàlla mën na ko musal ci li nga xamante ne moo di xeetu njabar bu ko defee kon façon njabar yooyu lu am la ci njabar yi sixrul marad nag waxoon nañ ko mooy njabar gi nga xamante ne mooy sixrul marad mooy njabar gu ñuy def nit ki ngir mu feebar léeg-léeg ka ko koy def mën naa muy xëccoog moom ci barabu liggéeykaay wala sax ba ci biir néegu sëy wala sax ngeen di xëccoo leneen loo xam ne ci mbiri àddina la bokk ñu def la loo xamante ne dootoo ko tal maanaam tawat dalay jàpp feebar dalay sonal ba dootoo tal loola ndax wolof dafay wax ne bu soxla dee ñaar boppa sedd maanaam nit bu boppam di metti amul beneen soxla bu dul bopp ba bu boppam dee tàng di metti amul beneen soxla bu dul bopp bi sedd kese balaa amaat beneen soxla day fekk bopp bi sedd ba noppi ndax bopp bi metti mënut a ànd doxi beneen soxla kon léeg-léeg fitna yooyu ñu teg la ko ba ci am na ñoo xam ne sax dañ leen di njabar boole leen ak jinne yenn ci kuy jinne yi moo wëlbati seeni cër leen jàpp say tànk wala wëlbati sa gémiñ wala tëye sa baat wala xeet yu demee naka noonu bari na ci ñuñ koy def leen ko sànni lu xeetu ay kortok yooyu bu ko defee yooyu yëpp ay xeetu njabar la yoo xam ne dafa jara moytandiku am na lu ñuy tuddee sixru nazif wal istihaada mooy njabar goo xam ne dañu lay njabar boole laag shayatin ci benn seytaane ci shayatin yi mu lay def ngay xëpp deret ga nag bu dee jigéen la
mën nay ëmb muy tuuru loolu am na lu ko saxal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee Hamnat bintu Jahsin bu mu ko laajee ci wàllu istixaada mooy ñiy xëpp deret daf ne innama hiya rakdatun min rakadati sheytaan day mel ne saytaane dafa taxawee fasu kursu wi daw ci biiru doomu aadama noonu mu lay def loolu mooy waral ngay am lu ñu tuddee innama hiya irqun wa laysat bil xaydati am na fu muy waxe sax innama hiya irqun wa laysat bil xaydati lii dereeti jorngeel la kon dereeti jorngeel mën naa ñëw naturellement di dal doomu aadama jigéen tamit mën nay gis ay régalam lu bëree bëri am na ñu koy gis ñaari yoon ci weer bi loolu saytaane dana ko def léeg-léeg def dana ko def am na ñoo xam ne njabar lay doon dañ leen koy def maanaam ñuy xëpp deret fu ñu toll du arrêté dégg nga kon loolu tawat la joo xamante ne boo xoolee fuqahaa yi nag ñoom damul istixaara lañ koy wax nga xam ne bu la dalee tamit dañ koy jàppee feebar kon loolu lu jara moytandiku la am na lu ñuy tuddee sixru taatili ziwaaj mooy tënk xale bu góor bi ba du am soxna wala du tëye soxna su mu am day dem mën naa yor fukki soxna mais ñëppay dem wala tey xale bu jigéen bi ba du sëy wala bu sëy du fa toog loolu ci sixru taatili ziwaaj lay doon ñaar nag ki mu dal dana ko jural ñaar bu dee xale bu jigéen la day am lu ñu tuddee suraatul ghadabi gaaw a gis boppam ak gaaw a mer gu bëri dana ca feeñ wala ñu tuddee al ghadabu sadid mooy nit koo xamante ne dafa naqari deret am xatar wala al ghaflatu sadid sàggan ci boppam sàggan gi nag mën naa nekk sàggan ci di joxe boppam maanaam di nekk ak ay góor wala sàggan ci lépp loo xam ne dugg na ca rek dana sàggan ba mu jàll ko wala al inkibaabu ala sahawaat wala muy nuur ci jëf xeetu bànneex yi lu ñu ko waxee mooy jigéen juy dem ba amagul borom kër waaye seytaane daf koy xiir wala xappal yi ñu ko def daf koy xiir ci muy dem bay foo boppam wala di métitu bopp yi koy sonal ci diggante waxtu tàkkusaan jëm 18h jëm 17h jëm 17h 18h ba timis di jot diggante yooyu yëpp boo demee da ko cay faral di gis wala muy faral di gént jëmm joo xam ne daf koy topp ci gént di ko tiital wala di ko xoqatal mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju raglu lay doon yooyu xeet yu bokk wala alxalaqu inda nawmi wala nga nelaw ba mu yàgg day mel ne am lu lay topp faaw nga jóg toog da ngay dem ba da ngay ragal a nelaw ndax ragal a nelaw gi lu koy waral mooy soit ngay gis loo ragal wala ngay gis lu lay tiital wala nga gis image yoo xamante ne wala ay kàddu yooyu dégg wala ngay dugg ci ay milieux yoo xam ne day mel ne dañ la génnee ci aalamul insaan dugal la ci aalamul jinni dégg nga ci aalamul insi dugal la ci aalamul jinni dañ mel ne dañ la génnee ci monde nit ñi doomu aadama yi dugal la ci monde des jinn mooy fa nga xam ne jinne yi ñoo fa nekk xam ne addina bu tumuranke lay doon addina bu lëndëm lay doon addina bu taq lay doon ci yow loolu dafay waral doomu aadama bi da koy indil ay gàllankoor yooyu yëpp nag bu demee bay ñëw dina am lu muy feeñoo ci nit ki ci ay géntam ci yaramam ci ay nelawam ci maanaam ay articulation ni mu ko yëgee métit yaag diisaay ba cay am ak xeet yu demee ne ko noonu kon yooyu ay xeetu njabar la yoo xamante ne pour nga saafara ko faaw rek nga delluwaat ci alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna Aysa bi ñu ko indilee ko tawat yonent bi dana kii day cata ko jàpp aali jiha bi kitaabillah na ngeen ko faj ci téere bi yàlla bi ndax téere bi yàlla bi waxoon naa leen ne leen wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin dégg nga képp ku ko gëm rek mën na laa saafara sifaas maddiyan aw maanawiyan moo xam ca jàng ko la moo xam ca bind ko takk ko la moo xam ca sangoo ko la moo xam ca naan ko la beneen bi ku mu dalit mën nga dem nga faju waaye nag booy faju na nga jaar ci koo xamante ni xëy na xam-xamam aju na ca loola dégg nga ba am na lu ñu tuddee njabar goo xam ne dañ koy def ci ay place naawtal wala tëj barab boo xam ne dañ fay def njabar goo xam ne ka fa nekk place ba dootul dox day arrière rek di dellu ginnaaw fii ak jeexul ba mu jóg dem fa dootul amati jàmm wala ñu xappal ko ba nga xamante ni kooku day xëy rek wan kalaama place bi dem yoonam bàyyi ko fa kon yii yëpp ay xeetu njabar la bu la dalee nag li ngay def mooy alxuduu war rujuu wal awbatu wal inaabatu maanaam dellu ci yàlla sunu borom mi nga xamante ne mooy assaafi nga di ko ñaan tey jëfandikoo loolu moo waxoon sànq rek sangu sikkar suuru ndax am na ci garab yoo xam ne yàlla suñu borom bind na ko lu mel ne siddéem lu mel ne alxistul hindi lu mel ne xabatu sawda nga xam ne yonent bi neen sifaun min kulli daa illa sham tawat ju munta faj amul jurul dee alxistul hindi dafay toj njabar bëri na ci réewu naar yi mooy bant boobu nga xam ne dañ koy wal xabatu sawda wax naa ko sànq tamrul ajwati mooy tàndarma jooju nga xam ne yonent bi nee ne boo ci xëyee lekk juróom-ñaar njabar du la dal waaye tamit dana la musal ci lépp loo xam ne ay xeetu tooke la wala xeetu ay jaanu ñàngoor wala jiit yooyu yëpp bu ñu la màttee yàlla mën na laa musal ba tooke ji du la lor
kon daal njabar mi ngi noonu te àgg nañ ci jamono joo xam ne tasaaroo na léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day nangoo ñëw yëkkati xaalis bu bëree bëri ngir faat doomu aadama nga gis koo xam ne dina mën a teggi am nattam wala mu jaay ooram ngir tas ab sëy nga gis koo xam ne dina teggi am natt boo xamante ne xaalis bu bëri la ngir lan doomi wujjam juy jàng wala doomam wala xale bu góor bu nekk ci kër gi wala xale bu jigéen bu war a avancé mu jéem koo fexee def loo xamante ne dina nëxal ak dundam ba do avancé ndax nit ñi fiiraange dafa ñoo topp ñun xool surtout côté Afrique bi njëkkante àddina dañ ko def ab kursu te àddina du ab kursu ndax kenn ku nekk li nga war a am yàlla dana la ko jox te yàlla suñu borom xamoon na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko yónnee daf ko aaral boppam ne ko wallaahu ya'simuka minan naas yi gis nga yonent yàlla Moussa fi mu jaar ak Firawna yonent yàlla Yuusufa fi mu jaar ak doom baayam yi mboolem anbiya yi mboolem saalixiina yi kenn ku nekk am na yu bon yi ba ci suñ kilifa yi nekk ci réew mi rek am na ci ñoo xam ne jànkoonteel nañ ak mbiri njabar luñ leen ci doon def di leen xeex am na ci ñoo xamante ne sax ñu ma net li benn waay boo xamante ne bi xalifa papaam gaañoo ñu di ko rob fa ñu jencoon nit ka dañoo ñëw di xoolaat néew ba fekk ne lu gaaw am na fekk na ñu logal ko ab téere nga xamante ne téere boobu tey buñ ko robaale woon xëy na kay toogaat ca xalifa ga gannaaw bañ ko robee bu téere ba nëbee mu toppi ko keneen ñëw toogaat ca xalifa nga xam ne nit ñi dañuy àgg bay xëccoo xilaafa di xëccoo kër di xëccoo miraas di xëccoo lépp ba jaral leen ñuy faatante ay bakkan am na ñoo xam ne sax xale yu tuuti yu ndaw yu juddoogut da leen di jaral ñu am photo xale bi photo ko tiire ko di yóbbu ko ci njabarkat pour mu yàq xale boobu ba ak dundam na moo tax xale yu bëree bëri tey loolu moo leen di rey kon nag nañu jàngal suñu doom yi muslaay yi booy génn sa kër booy dugg sa kër booy lekk booy tëdd fonk waxtu julli juróom bëri looy tudd yàlla loolu mooy li nga xamante ne moo la ciy musal muy buntu boo xam ne buñ ko doon waxtaanee du jeex waaye nag danañ ci ñëw ci xeetu njabar bu ci nekk comme ni ñu ko defee danañ indi benn bu ci nekk bu dalee nit ki nii lañ koy saafara ak nee lañ koy dindee waaye nag dee leen xam tamit di fonk sarax kon xam naa ne buntu bi incha allah fii lañ ci taxawandi ba beneen yoon in uridu ila al islaha mastataatu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu